daal yéen da ngeen woote seen réunion daal pour ndax ma wala baab ma xam nga noonu ko préparé nii pour man ma dem jëli Cheikh man loolu xalaatuma ko àdduna du neex wala mu naqari muy ndey muy baay ba kenn tax ma dem jëli Cheikh parce que bu ma ko defee damay war sama bopp Cheikh na def li moromam mi def feebar bi yéen ngeen koo xeeb te nekkul lu ndaw Sénégal nag lu ñu tàrreel mooy lu ñëw ñu ñàkkal ko fayda ba mu ëpp leen doole ñu naan wuy sama ndey waaye man duma ci bokk na def ni morom bi def jaar hôpital ñu xool ko mettre ko en quarantaine pendant 14 à 15 jours bu ko dara jotul mu ñëwaat bu ko dara jotee ñu téye ko faj ko ba mu wér mais la imagine ngeen indi ko fii mu ànd ak doomu jàngoro yi ñëw fii wàll nit ñi tey lan ngeen di wax bu si nit ñàkkee bakkanam après la ngeen di wax daf ne ma dinaa bokk ci loolu xalaatuma du ma ko def tey du ma ko def suba comme que nag yéen da ngeen d'accord parce que li mu leen di jox moo tax man moom du ma fi fekk moom buy ñëw daf may fekk ma dem sama yoon du ma fekk fii de. yéen de boo defee loolu defoo yëfi gor. ba tey ndax yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay jaaxle nag moo tax ñu woo la pour nga ñëw dem jëli ji ko waaye comme dangaa bañ dinañ wut keneen ku ko dem jëli yéen a bokk ndey ak baay seen yaay ngi ñuy toog wax na ba bëgg a dee. lan mooy feebar. yow feebar boo xam dangay dégg rek dangay dégg nii rek wóoru la sax. kon yéen foofu ngeen toll. foofu lañ tollu kañ te ngeen bokk ndey ak baay suñ la wóor kan la ñuy woo. yow Daba yow yaa des si kii nga xamante ni dafa bon ba wow yow munoo bàyyi kii ngir yàlla kii nga xam ne dafa bon mu ngi mel ni yax fu mu toll nii ndax bon ah yow daal yaa ma bett. xam nga man dama sama problème ak yow man du ma am pour bëgg laa tontu parce que léegi seetloo tontu man aw lu may wax ak yow comme que nag yéen alal moo leen jiital amul problème. man daal lépp lu mu mën def pour sauver leen yéen ci kàttanu yàlla dinaa ko def baax na bébé bul dem seer sa mbokk la te mbokk kenn mënu ko fay taxaw ci rek jàpp ci yaa jabaram ji ngeen jàpp ci dina baax insha allah. yaay nit booy ànd mën nga ànd mu ci dëgg. dëgg la yaay sunu yaay. bëgg nu loolu. yar ñu fi ñu war a yare. waaye am na loo xamante ne man ma ci ànd ak kenn wax naa ko sama biir buy wax. Cheikh bëgg naa ko lool ndax du nekk defal na ma lu ma sol moom la. yow Cheikh Gueye defal na la lu nekk. day xañ ay doomam jox la. waaye lii dafa nekk loo xamante ne nekkul lu ndaw tey ay bakkan mën nañ see rot. tey man bu ma àndee ak moom dem jëli ko ngeen nëbb ko comme ni mu ko waxee moom parce que tëj nañ frontière mu ne day forcé taw ñëw bu ñëwee fii indaale doomu jàngoro bi yàlla tere amul laal kenn fii bu ñàkk bakkanam man ci complice laay bokk te bis bu demee law ci mbedd mi dina dem toolu foo xamante ne kenn du ci mën dara feebar amul nit ñi dañuy wax nii rek waaye comme que nag yéen nee ngeen dama koy jëli moom mu ñëw ci kër gi man nag du ma fekk ci kër gi ndax man damay sàmm sama bakkan bii waaye nag lépp loo xamante ni yaay mën naa ko def pour sauver leen yéen ñii dinaa ko def bu soobee yàlla teg. ay baay bul def loolu. jëli sa mag yi nga bañ. dañ koo bañ rek def ndox mu sedd. chéri nag namoon naa la waaye namu naa de. billaay ko namoon ana ñoom Sarr. ah. xam nga bi may ñëw dama ko préparé woon
maanaam ci gàttal damaa patamee yoon rek jaar ci yoonu suuf. waaye yow daal comme ñëw nga rek sant yàlla. yoonu suuf yi poussière bi nag. yoonu suuf yi dafay poussière. ma de dégg saluma ko sax. iPhone bi indi naa 11. kii kii mooy kenn jàmm. sëb bi. fi ne moom kontaan. ñu sonalee kon ñu mooy kenn jàmm. maaleykum salaam. waa Ndiaga. dégg toogal. yow Sidi woo na ma. waaw wax na ma lépp. waaw. gis nga li nga nekkee nii. yaa ngi exposé sa bopp. ba pare yaa ngi exposé sa famille taxaw bopp. yow de ñaanaloo ñu jàmm. Bachir mënoo jógee voyage. waaw ak fi réew mi toll ci jàngoro balaa bi wàcc ci réew mi. waaw nga xam ne fa nga jógee bokk na ci réew yu ëpp doole foofu noonu. nga ñëw fi war a mettre sa bopp en quarantaine ñu xool la ndax jàngoro ji nekk na ci yow wala newu ci yow nga toog uufu ci sa biir famille di leen exposé ci danger bi. naka jekk ma xam ne da ngaa soxor. ki dafa soxor. ci këram ñu toog di ndekki ni mu ñëw ñu yeewu. parce que Sidi. Sidi dafa soxor. fi ma jaar ak moom ci àddina. est-ce que xam nga ni moom lañ njëkk a woon ne nee la jël suñu bay. est-ce que xam ngeen ni oto bi mu jël bi mu fi yor fa ne maa ko looy wax nii. te waxu la. bàyyi ma. gis nga yow man du ma sax morom du ma wax. ñëw nga toog waaye déglu li ma lay wax du ma wax nga may toog tëjal ma salaam bi yow nag laay waxal. waaw comme da nga ñàkk bopp. ñàkk fayda ñun ñi say xarit. ñi say mbokk dinañ jël suñu précaution. doo am sa problème ba pare bëgg ñëw dugalaale ci pétrole duñ ko nangu. woo naa maladie service maladie infectieuse ñu ngi ci bunt bi ànd ak police. ñaari affaire mooy am ñu jël si la yóbbu la mettre sa famille en quarantaine xool ndax jàngoro bi ñu ngi ci bopp. Cheikh yow da nga dul xalaat. waaw docteur yi teg seen kër yi. waaw nekk ca hôpital ba guddeeg bëccëg suba ak ngoon. ngir faj doomu jàngoro bi da nga leen a bëgg gën a bëgg famille. ñi nga xamante ni ñu ngi feebar tëdd ci lalu hôpital bi. ñu nekk en phase terminale da nga leen a gën a bëgg famille. ñi nga xamante ni ñu ngi xëy suba ak ngoon di dang-dangi pour mën a xeex virus bi suñ ministre baa ngi nii yendalatul fanaanatul du guddi du bëccëg lekk sax talatu ko ngir mën a sauver population bi ngir mën a sauver Sénégal ci virus coronavirus bi. yow amoo lenn looy def lu dul jógee bitim réew déjà première crime ñu tëj frontière yi nga forcé jël yoonu suuf bi ba agsi ba pare exposer sa famille ci danger bi. Baye Cheikh. fan ci sama yaram lañ bind ni dama am corona. corona bi dina nekk ci yow. waaw lu toll fukki fan ak juróom. wala lu ko ëpp te du manifesté wu. léegi nag boo jëlu say précaution ñun jël nañ ko maa ngi nii di génn te waa service maladie infectieuse dinañ fi dugg. dinañ la jël si sa jabar ji ak rakam ji yóbbu leen mettre leen en quarantaine. nañ service maladie bi ñëw ba xam sax la ñuy jàpp. si yaay ki ko faale sax. waaw lii la wolof Njaay di wax naan xodd ko ca ba nga lakkaleegul waaye lakkale naa nag maa ngi nii wàcc fa Europe ñëw te bu ma feebar dale woon foofu sax tubaab yi danañ ma mën a faj ndax mooy foofu la ëppee maa ngi nii ñibbisi na wala samay jabar wala sama famille kenn xamul fan lay feebar bi mujj ak ñun bu dem doon wax ak tey dama ñëw maa ngi nii hôpital bi maa ngi fi wéet fi mu nekk nii masque buñ ma takkal sax amuñu ko nee nañ garab yi jeex na te lii lépp maa ko yóbbee sama bopp bu ma toogoon ca tubaab bi ma am problème waaye fi mu nii li ma samay frères yi doon wax ki ci gënoon a tàng ma gënoon ko cee bañ sama xarit bi ñoom ñëpp waxoon nañ ma ko waaye ma dëgër bopp Sénégal li ñuy wax ci dëgër bopp Sénégal moo nekk nii gis nga nii maa ngi nii waaye damay ñaan yàlla rek bu dee dafa am ko war a dee ci ñun man mi nga xam ne maa indi feebar ci réew mi yàlla mën na naa dee ñeneen ñi des dund waaw sonn naa trop maa ngi nii hôpital bi wéet ñi ma doon jàppale ñëpp di ma jay tey jii nii gisuma ci kenn waaw doy na waar daal